Dile, cano caboña mandile, o llamada sirincharadula, cano leoña mandi, stasa, stasa vigana. The stars is the only program you should be watching. The stars, akfat job nyovinyova. They're bringing it to you every time. The stars and the fat job. Keep watching every time. Assalamualaikum bokay di nuyu ku nek sa tour sa santa lewa ne sen harila sen do me def ak bokku le def ci di star so programme mala fi to way wati ba waxo na len mala len ne dizaine de bi gay ñu ngi ñu te xam nañ holiday ci lolu de lay nek janvier bi tamit gay ak fi ñu ñam ñi nga xamantene mo nek ay poulet bu sun xale ndaw ñi nga xamantene dañ lay play right now gambe fi di xale yo xamantene so demé ci football history sen tour yang fa xale yo xamantene ñu ñoo def ñu tar xale yo xamantene ñu ngi def lu baax te ma ngi ñew ci ko xamantene tay nit la ko xamantene wax ma ne su génné ci fiwa su nekké di plé ci bir fil bi rek lo contant bo dé am ci mom rek da do nekk lo xamantene do ré xam la am ci mom la ñëw té am ma wax am ni ko xamantene gambé right now ñu ko recommend fu nekk ci walu football ci mom la ñëw té am ma wax tan diko def ko numa ko dé ci OVC diko baye mom ci bopam mu ñu ak askan bro nakam wé ma ngi Francis mu la baye fu mom ñu yanté askan ñu nekk la séda wa aduna rek waaw jërëjëñ jëf walla ala hussein mo lo ñu yeen yépp yaa Okay, Alhaji Sène, bi nga demee ba nga gis ne yow léegi nii yaa ngi nekk professionnel level, yaa ngi nekk professionnel football player, ban kontaan nga am ci loolu? Waaw, loolu moom dama gën a sant yàlla bu baax because loolu laa nekka loolu laa yàgg a ñaan yàlla. Saa yu ma jullee loolu laa dee ñaan because like dama bàyyi liggéey yëpp ma choose football. So su ma demee ba gis ma boppam ma xam ne comme man professionnel laa tey so dama sant yàlla bu baax si loolu moom. Ok Alhaji Am bi la laajte rek PAM bi nga dem play football ban académie nga ko start bu balaa ñu laa dem yóbbu si under 20 bi ban académie nga ko start. Waaw oui comme man play ma woon académie nag comme like farafa ne laa judo foofu laa yore. Caaku Banta. Oui Caaku foofu la ñun foofu la ñu defee yëpp xam nga so bu ma demee bu ma nekkee farafa ne so cin bu ngeen waat xaam la. Kon daal gaa gis nañ waa Caaku nga xam ne waa Caaku professionnel yaa ngi ko defaat ba su ma dëggee ko garaaw de. So tim bi ngeen waat timeless so tim boobu noonu foofu laa njëkkee. So tim boobu ñu ko ji. Dem over close to me xam nga so foofu laa starté after benn day suma benn friend ñu ñëw holiday si man Malick Boy. Ñuy komba fii nii Willy Ndiaye la dëkk waaw Malick. So bi mu ñëwee mu gis suma football foofu noonu mu ne ma boy comme soo buggee football. Soo buggee dara si football soo trial nga génn fii nga dem komba léegi di nga am dara loolu la ma ko waxee bu ma ko waxee dama ne ko waaw baax na naa dem. So si volontaire mu ñëw bu mu waxee loolu noonu si laa wax loolu suma mère bi ma ne ko dëgg dama bugg a dem komba ma stay fu moom ma seetlat naka la may mel. Ma yaay waaw mu upset so after si laa ñëw komba man la fa demee so bu ma ñëwee am na team bu ndeewal west coast. Team boobu foofu laa njëkkee play football bu ma ñëwee komba. So foofu laa play after benn tournament gars yi ñu doon play tournament fii nii amu ko school. Foofu la ma coach Lamine Sané gisee. So foofu laa joinee Lifin Falcons. Waaye bala maa join Fal so gis naa ne comme ku ndee wax Burama Ibrahima Diété. Foofu tamit jàppale na ma trop trop sax jàppale na ma moom si wàllu football bi. Mais before may dem Falcons. Ok am ñu ñëw gis nga nekk nit koo xamante ne ñu ngi la select à under 20 nga dem play si AFCON bi bi nga demee ba nga gis ne comme like yow jël nañ la pour nga dem play si under 20 si AFCON bi nga for the first time nga dem di represent sa dëkk ban kontaan nga am at that moment. Yeah because like comme naa nit ku nekk da nga bugg a play sa nation loolu la nit jëm ñaan. Yeah bu nga naan play like either like under 17 or U20 23 wala national team. Donc bu ma demee ba gis ma boppa foofu noonu moom dama sant yàlla bu baax because loolu la bépp player bi nga xamante ne mu ngi si biti di play loolu la may ñaan pour represent dëkk bi pour mu mun a play foofu noonu moom tamit. Ok nga nekk di play foofu noonu tamit ñu ñëw di jël tur bi ba yow ñu jël la ñu jox la capitaine bi yow naka la affaire yi demee. Waaw loolu moom beetul ma woon because man dama yàgg a nekk leader si team. Comme daal yow dama garaaw. Non garaaw moo sax mais bu ñu ñëw man xam nga so dama yàgg a nekk leader since.
Meriton, third division, second division, first division. Yep, leader la won si team Bundewa Falcons. So quick like suma play na gis ak naka la do def ci league bi ni ma do play ci league bi xamna na gëm gëm bëgg non la am moto mo ne ban ko coach la bo da Abdoulaye Bouda wa so mom moma select as a captain. Okay, yeah, so non la nekké captain bëna bis la ñu sané mos na ma wax ñu ñu mëna ma comme so poussé na work hard bëna do di na té captain Gambia da non la fa démé tan ko ngi reñu do la ko wa ko di play ci afcon bon di play même dem ba final ñu ñepp tegg leen yaakar na légui man fu nekk ni ko bu mom dafa ñu ñu ñoo ñu doon leen ci final bobu mom as a captain yo bima dewe da nga gis na ñu doon leen ci final bobu mom yow that moment lan nga feel ban façon disappointment nga am at that moment wa dugala am nga neexu tamit nga dem ba final ñu winda because like yo content because da nga sad because like ñu nak ñu ñu doon play Senegal am nga rek ci bëgg na wari so yombut yeah bëgg bëgg boy mom amon len bu tournament la gay amon yeah dañ over am good tournament but way am nga football ñu nan loose la so tay nga am ele nga ñaka so dañé santa yalla ci ñoo ñoon rek yeah okay ñu ci sa tamé li fi ndi a world cup bi ñen dem di play world cup tam ñu jëlat la tamit ñu ñu select la tamit ci select ñu jëlat captain bi tamit ñu joxat la ko do aladi bu ma demé dama gis ni Senegal ak tamit ñu jël captain ni ñu joxat la ban content nga amat yow ban content nga amat wa kon ni ma wax rek mo ne ka tros bu ma ko jox rek so daf ma tros rek mo tax jël na mu ma baye captain su ma tros to ni ko def ci wa fo bi mu tan ko don gëné bandi su ma lo wax jox ko kenen wa kon daf ma tros mo ta man tan kon dama def su ma level best ma level best la def pour mom content rek mom tan ok bi ngeen dem play ci afcon bi ñeen nekk di play ñeen dem ba amna jeen ci yo xamantene dem leen nga dem ñun man of the match ni ñaar yoon bi leen nga man of the match mu nekk lo xamantene content la ci yow ok ndax nekkon na lo xamantene sa bu ñu man of the match nekkon na lo xamantene dafa gëna la dimbali ñu leen dina dem wow of course yeah lolu mom kay ñu man of the match mom comme nga message ci fi bi rek mo la ko taxam alors mais j'ai pas vraiment je sais que rien parce que ni mal de manière on si après bon dafa garade yepp concentration la rek parce que la fois amon da pare ñu leen fa yobu tane ñu place yepp nekul man rek wa ñu ñepp ñu leen amon comme ça bobu ñu comme ñu dem fofu ñu fight together xam nga work as a team mais ñu dal motam man dal xam nga rek yalla mu wërsegal ma comme ñaari man of the match ni waaye du dara dara la bi mo xam naa suñu fere rek ñu dina mu jàng ak ñu suñu fere ma gis ante mo ma sekk rek ma gis man tamit mu ma ko boy ñun tam ñu dara ko mo ok ñu gis ne ñun nekk di play world cup bi ñun dem ñu seen starting bi ñu nekk loo xamantene nit yi ñu compte yi naa am good starting ñu nekk di perform di def loo xamantene neex na ande ñun dem parce que ñun team loo xamantene team loo xamantene team nga so suma wax tii ni france ñu fa te france nekk na team boo xam nekk team bu ndaw ñun dem ñeen dóor ñoo ñu leen ba dem à knock out ñu dóor leen bu ma mayee dañ leen dóor knock out ayo bu ma xalam fa demee bam disappoint nga am foofu disappoint mu nga am dang ko am si football lay yow da nga téye ne tëgg si ñoo ñu jaay yow da nga téye ne football la is normal non football la is normal football moom comme ñu ma la ko waxee rek ñu naan loose la because mun loo point fi nga ñu ne kii moo ñu jaay xam nga soo ko defee loolu noonu yow nekk nga football la war ta def loolu noonu ko di jaay ni lay ci jaay ni comme yalla mo dogal ni comme ñun state bobu la né am dal fofu len am ñe because man tamit xam nga bu mëna nekk fofu nonu mané dama joy top ko comme player ci comme xam nga so as a leader mo player yam because mo ñu di sa rek ba joy am na ay ñu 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 film bi la afcon bi wa bëgg bu ñu sé final bi bobu jéna tuti do sam nga rek film mo ci moy lolu bobu non David Diem la so fokk bobu non xam nga ron nga ñu ñëra wa moy lolu santa yalla bu ba yé comme ñu la ko waxé rek so xam nga moy lolu bu ñu la mu rubitat mo ta afta ci ma ngi don kam suma boy ma lay football la rek xam nga so ñu nan loose la yé ok ñu gis né after the world cup after fifa
buma demé ba gis né comme néguma fo mamoud mo fa néka ñu dama woné santé yalla because dama over content ci ñu because like man mënuma néka fo ñu andi tay comme dama woné comme suma boy néku di liggé comme bo way man dina jéné kéne ñu dugat man ma ngay doro xamné comme boy ñu ngi liggé da boy ya ngi liggé ba lolu dama ci content bu baax amo ci dem bu na xam ñu dem jël ñu adama ñu ñu do adama bo ya ak ki nga ndu mo nek mahmoud ya ngeen play ci professionnel bu mu ngi ñaan ban tim nga dem play ak tamit ban deka nga dem play bu fo nak yeah comme like falcon sula le ko sula dem play gambia after comme like na sign ak bena again contract ne wa sey ko sey so mo la sign ak contract after mo sign ak contract sula am chance mu pour ma dem denmark trials so ma dem trials fofu non la maîtrise like my sign contract for 4 years team bu newa AC Hosen in Denmark yeah okay right now ya ngay gis ni sunbe ñu wara dem play AFL Cup of Nations ñu wara dem play très mal wax ba ñu bari ñu ngi wax ne lan motax jëlun la ñu bari ñu ngi wax ne lan motax adama bokku ci team bi ni ndax yo bëgg nga wax ñoo waay ñu ñu ngi ken bi ñaka bi ñu ko because like ku nekk mo ngi amé téléphone am daf dé dugga ci média bi mo sét dal mo fa yow okay kon ci tém mo jottul rek way su jotté rek ñen fa nekk inshallah man loolu la gëm okay way nekk lo xam dang ko téyé okay la big deal la dañ ma waro na jël non dédé man loolu mom téyé mako dara ci suma xol bi okay ba ak day sama mëna jox gaay nga xamantene suñ ko déggé lañu gëna yoko sen football bi dañ gëna yoko li ma def waye ñu koy mom mën na wone like suma ko roya fa nekk wala meegi mën na suma onko ya fa nekk understand bu len fa ñew bu gay xam nañ ko so na len dem like gambe mom nepp ñu seen gënaaw so len dem ñu focus ni play sun game yeah wa dina tagal am na le sun force sun pool bi la sun force de ni sun digal ak sama la ya yu bari ñu won le sama la ñu bari ba pare am na tam jina tam ñu fa ak yene deke tam ñu fa yow lu may mëna wax ci ñu ndaw man na le le sama la ñu bur non lolu business boy okay kon ko dal mom tig la am mo select la nga dugal ci bir nga dem def lay def lolu business ni mu meka di play ci bir tig bi business boy eh sun pare pour play gars di men play eh da sa gis gis da sun pare pour play wa wax le suma la la tebe nda di men mëna door senegal man fofa ay lolu sun bol la sun bol dafa fonu ah way senegal gaay len gëna da ko ñu gëna gis le yalla ni ni tawon de ni sama wala ak ñu na ñeneen ñen yo fofa na ñu di len mëna door bay why not because like mu gay amé sayo mané ñun tam mu ngi amé comme place very fofu ñu karakam like yankuba mu ngi mon fa abou fadera ibrahima koli musa boro asan cisse bada mosi su ko play comme bari na ñu dambala ñu fa ñu fofu ñu so ni senegal mu na def rek boy mu ngi ko def so di len wis all the best good luck gambia so try len because like because we have seen gana understand len so yele ñu fa nekkal so def len sen level best dal yo rek la am pour wa okay bu nga dan play gambe fi ndax tambe da nga da am sponsor da nga da am ñu ne dan dimbalé tay bu nga dan play fi ni bi fo nga don tukki fi well because like Falcons team bu ma ne won da nga dan jappal okay yeah da nga dan jappal wa okay legi am la baye rek nga joxe sa last word bi nga joxe advice nit nga xamantene ñu la xol as a role model ak nit nga xamantene sa fans yi depuis day one ñu la topa nit yo xamantene ñu la like ñu la gisee rek ya ngay play rek dañ doy baye sa solo yeen ñu dem tok di nasata lan la mëna am di len ko wax waaw kon di wax sama fans yi jere ngeen def just like this now support you understand la di wax tamen waaw ñu xamantene comme like men alaji sen ñew na gambia tam ñe delu gaay mu ron ko gis so mangi bege ye yep thank you so much and that na trop gis na fo len ma tek jere ngeen def gambia okay bay bay ngeen def thank you so much gis ngeen comme ma lan ko doy waxe rek ah programme bi yep li la gis na mangi ni to ki nga xamantene xale la bo xale bo xamantene ku bax la ku wacce bopam la mangi ni tela wara dem doy soxlam te tay la wara jël flat bi su bu di mu bay soxlam yep
mune ko mune pour mu am lu moy wax gambien pour mu am lu moy wax aduna pour mu am lu moy wax niti mom la ñu togal ni te mu wacce bobu mu nekk ni ko xamantene ñu ko xam denda gërem nañ ko mune ñum xam denda ba tay ñi top ak bay musul lañ di bay musul lañ di wal gana on lo wé gër rek moko mo def nit la ko xamantene fa wacce bobam te dina wone gërem nañ bëgg bis na sen love ak sen support ci ne wone bu len faté di subscribe sen youtube channel bi solo ndame youtube SYG entertainment tv solo subscribe fo fo any video bi ñoro di ngeen ko gis wala ne programme yi bari ñu ci gala yo am ñu wara ñu di nuy ko nga xamantene mo nek suma manager di momadou lamine babu di nuy suma princess bi nga xamantene mo do nek ci caméra fan maro ma ko nuy ba di nuy suma jikko yep di nuy kep ko xamantene ya ma fo di ma support ci gis na sen love bi ak sen support di la wone jere ngeen mandi stars are gonna The stars is the only program you should be watching. The stars ak fat job ñofi ñowa. They bringing it to you every time. The stars